internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet ñi bàyyi xel ci seneinfo.net ak SeneInfo international ñu ngi leen nuyu fas yéene defal leen tënkub xibaar tey lundi di 31 octobre 2022 ñu tàmbali kook xibaaru biir réew mi. presse bu Sénégal dañoo nekk ci dëj journaliste sportif bi nekkoon agence de presse sénégalaise wante itam nekkoon chroniqueur ca RTS Salif Diallo moom moo génn àdduna bu su tey bii fële ca hôpital Abass Ndao moom nag seede yu rafet la ñu def ca moom ñu ne nag koo xam ne daal ku baaxoon la te it ku mënoon liggéeyam la ànd ceeg professionnalisme te nekkoon ko xam ne it foo ko soxlaa rek mu wuyu la Salif Diallo it nee nañ ku doon daal défendre li nga xam ne moom mooy presse bu Sénégal la ak presse bu Afrique. SeneInfo ñu ngi koy jébbal ay njaalam ñii di waa këram wante itam ñi nga xam ne ñoom ñooy journaliste yu Sénégal. nguurug Sénégal nag koppar yi nga xam ne war na ko jëlee ci exploitation pétrole ak gaz yi nga xam ne gis nañ ko fi ñu ne nag mën na yegg ba ci boog 20 000 milliards de francs CFA ci fanweeri at buñ sukkandikoo nag ci nga xam ne moom mooy directeur général bu Petrosen exploration production muy Thierno Seydou Ly. nee na nag ci njëlbeen ga nag mbir yi dina xaw a yéex ndax production bi day faible te sax ci li nga xam ne moom mooy 4e trimestre 2023 ci la ñuy xaar kon production bi wante nag nee na lu ñuy gën di wéy rek mbir ya di gën a am solo li nga xam ne moom mooy koppar itam di gën a ñëw ñu mën koo daal séddale. Ousmane Sonko nag fi mu nekk nii fësal nañ date bi nga xam ne ci lañ ko war a déglu fële ca tribunal ci mbirum Sweet Beauté bi nekk ci digganteem ak kii di Adji Sarr bi ñu sukkandikoo nag ci avocat bii di maître Bamba Cissé nee na nag kon le 3 novembre muy alxames bi ñu dégmal ca lañ ko war a déglu mu ne nag fekkee mbir mi dara soppeeku aussi daal kon le 3 novembre dinañu ko déglu nga xam ne ñoom ñooy takk der yi nag jox nañ leen ay conseil ngir ñu taxaw temm préparé pour daal bu ay yëngu-yëngu naree am. démb nag Ousmane Sonko ci nemmeeku tour bi muy amal fi mu nekk nii ba mu demee fële ca Cikki nekk ci commune bu Diass ay xeexoo dafa am ci ay militangam ak it ñoo xam ne ay militangu APR lañ ñu ne sax ba am ñoo xam ne jot nañ caa am ay gaañu ñaari weti nag ku ne di jiiñ sa morom ne moom moo tooñ ñu ne te it am na ay kër yoo xam ne sax yàq nañ ko fa. xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek fi nga xam ne moom mooy Somalie foofu nag démb ab double attentat moo fa am ay defkatu ñaawteef nag kon ñoo fa daal nekkoon ci ay oto yoo xam ne dafa am ay bomb ñoom nag ñu ngi bëggoon attaqué li nga xam ne moom mooy ministère de l'éducation bu Somalie ba ñu explosé mbir ya nag ci la ñu toll ci téeméeri nit ñàkk seeni bakkan moom ay nit yu bëri yoo xam ne am nañ ci ay gaañu bu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom mooy njiitu réew ma di Hassan Sheikh Mohamud moom sax mu ngi doon ñaawlu mbile mbir démb. beneen jéye yoo xam ne am na ci Afrique itam samedi ci guddi la am fële ci République démocratique du Congo woykat bi nga xam ne nag mooy Fally Ipupa di congolais moo fa doon amal ab concert foofu la ci capitale ba di Kinshasa. wante nag ab buuxante boo xam ne daal dafa amoon bu métti ba sax lu toll ci 11 personnes ñàkk fa seen bakkan ñaar ña di ay policiers. xam ne nag kon moom mooy ministre de l'intérieur joxe xibaar bi di Daniel Aselo Okito organisateurs yi ñoom lañ joxoñ baaraamu tuuma. xibaaru bitim réew dañ koy tàmbaleek Corée du Sud foofu itam ab jéeye moo fa am lu toll ci 153 personnes ñoo fa ñàkk seen bakkan. te sax 20 di ay ressortissants étrangers gannaaw nag foofu itam ab buuxante moo fa amoon ca capitale ba di Séoul samedi 29 octobre bañ fa doon amal daal ay fête yoo xam ne ñu ngi koy woowee Halloween buñ sukkandikoo nag ci bilan bu mujj ba kon lu toll noonu faatu na fa ci ay doomu aadama amit nit ñu bëri ñoo xam ne sax fi mu nekk nii dañoo réeroon. xibaar bitim réew beneen lañ koy jeexalee muy ca Brésil foofu nag dafa nekkoon njiitu réew di président Luiz Inácio Lula da Silva ci diggante 2003 ba 2010 moom sax kon moo gagné ki nga xam ne moom mooy président sortant Jair Bolsonaro ñu ne nag moom ko gagné 50,83 ca voix moom président sortant bi am 49,17 ci li nga xam ne moom mooy résultat officiel yi.
moom la nga xam ne nag moom moo gagné di Luis Inácio Lula da Silva moom nag bu ngeen di fàttali sax jotoon nañ ko tëj foofule ci li nga xam ne moom mooy Brésil gannaaw bi ñu ko jiiñee ay mbirum corruption diggante 2018 ak 2019 ca ginnaaw ga nag li nga xam ne moom mooy nag justice réew ma dafa annulé woon kon boobule condamnation lii la ñu tey ci xibaar rafet seen teewlu li ñu jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg